Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, wa tawfiq illa billah. Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Saddid lisani nawwir janani suffi amani wa zid bara'i. Wa kun amami wa kun khalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakuni. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay siifar seen bu mag bi di People TV International. Tey ñu doon waxtaan yéen ci xew-xewu jamono. Bokk na ci xew-xewu jamono yi ñu ngi waxtaanee li xew ci fan yi te am benn waaye yoo xam ne mi ngi tuddoo ci murit gi te xëy na mën naa ne kenn la ci mbaliti murit am mbalit la daal suñ ko doon maanaam misaale am mbalit la ci gàttal ñu koy wax Ngor si Jaañ xaw ma am na beneen jaar ci tur bi wax yu doy waar wax yoo xam ne képp ku ay julli la war na ko mën naqaru. waaye ci noonu lañ ñëwee wax ci li nga xam ne xëy na jàlloon na fi ci lu jëm ci wàllum xale yooyu nga xam ne xëy na seeni matadi ak seeni ñàkk xam moo tax ñëw naan dañuy jéem a julli ci làng wala fa xëy du mel noonu. kon beneen bi ci des mooy dañ ci sant yàlla bu baax di ñaan yàlla na ko dolli te muy yokk lool ci ñi nga xam ne ay noonu lislaam lañ doon toroxal ak sabote ak di rey nu mu gën a ñaawee ay jullit mooy yahud yooyu nga xam ne ñu ngi gën xotaat suñu mbokk jullit yooyu nga xam ne ñoo nekk ca Palestine ci ñett sujet yooyu lañ bëgg a waxtaane tey. kon mbokk yi ñu ñëw ci première bi rek muy ki nga xam ne mooy Ngor si Jaañ. Ngor si Jaañ yaa ngi tuumal Sëñ Tuubaa yaa ngi koy tooñ yaa ngi koy waxal loo xam ne su dee sooreen jamono li gën a tuuti ci jamono ji ñu nekk te mooy porte plainte den la ko def la yan doon ci mën a defaat nag moom mu defal dox ba ja topp mooy suñu borom moom subhaanahu wa taala moom mooy buur ñi moo bind lépp moo féete kaw lépp amul lenn lu ko faw waaw te loolu nga wax naan sab sëriñ moo ko gën a def di ko jëmee ci téere bu mag bu sell bii ba dem di ci tuumaal Sëriñ Tuubaa ak ku ci mel ne Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu xam naa ne Sëriñ Mountakha yëgu ko waaye su ko yëgul ne dina ko metti lool. kon nag li ci mën a xew daal yaa ngi laal pas-pasu jullit ñi te it yaa ngi yàq der yaa ngi def sabotage ci fi nga xam ne moom ngay wuyoo ne fa nga bokk. kon nag yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ñuy wax ci alxuraan laa yaatihi al-baatilu min bayni yadayhi wa laa min xalfihi tanziilun min hakiimin hamiid. wala boog yow dangaa bëgg a bokk ci ñi nga xam ne wala boog ki nga xam ne moo taxoon ñu naan ko watul lim ba'da zaalika saniin man kaana daa maalin wa baniin izaa tutlaa alayhi aayaatuna qaala asaatiirul awwaliin. yow sax kooku day mel ne buñ ko dee xool ci beneen fànn moom moo la tane ndax yow da ngay wuyoo ne ab jullit nga loolu ngay wuyoo ba pare di wuyoo ne gëm nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare gëm nga alxuraan. kon nag ñu ñëwee di wax yenn xeeti wax yi ci alxuraan yow moom kenn dina mën a disqualifier fenn te man fi mu toll nii wax dëgg yàlla say mbir de tiit naa ci mbooloo wër la nga am mbooloo ñu wër la ngay wax lu la neex di def lu la neex te daanaka sax mën nañ laa jàppee koo xam ne yow daanaka ku dese nga daal xëy na benn côté boobu ndax daa mel ni ku gis ni ngay defee rek xam ne yow mi daal yaakaar naa boo wéree tamit
am na lu des yow war nañ laa yóbbu fàndar ñu xool la ba xam yow li ngay def yaa ko tey wala tëyoo ko waaw maa ngi dégg si yaa ngi gis sa benn yu dugg xëy na dina ko dugal ci biir su ko defee yaa ngi ciy wax waxi dof yoo xam ne daanaka képp ku la gis sax daanaka doo naw la rawatina daanaka kii moom waxi dof lay wax rek waaw kon nag loolu lu mën a lu jaram moytu la ndax da yéen may ñi nga xam ne ay noonu yoonu murid lañ ñu am lu ñu wax yaakaar ne lii mooy yoon wi te Sëriñ Tuubaa moom képp ku ko gëstu wala nga ñàng am mbindam di nga xam fi mu tegoon suñu borom ni mu ko doon wéetile woon ak ni mu fonke woon téere bi nga xam ne mooy téere alxuraan kay koo xam ne yow ci liñ ñu nettali nee nañ daawud nangoo dara ci ay loxoom lu dul karim alxuraan karim ba pare yemu ci lu ne wax na ko alxuraan yaay sama xarit yaay sama médecin yaay sama nangam yaay sama nangam kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wa narju bihi dunya wa uxra minal karb suñu xool yu mel nii wa huwa shifaa min kulli daa yéen na xeet lu ne xeetu tagg bu ne Sëriñ Tuubaa tagg na ko alxuraan karim yow nga ne sa nangamu sëriñ moo gën a alxuraan yow seetal li nga wax ba pare sa sëriñ boobu ngay wax nga ne si Sëriñ Tuubaa lay ci muti gi lay wuyoo kon yow li la waroon mooy jéem a gëstu njàngalem Sëriñ Tuubaa jéem koo xamal ñoom ñi la topp waaw te it rëcc weesugut waaw ndax rëcc bi dina fekk jëf wees waaye nag yow sa rëcc weesugut comme que yàlla may na la bakkan ngay dund ba léegi demal tuubi jéggalu yàlla suñu borom subhanahu wa taala mu jéggal la da nga bàyyi loolu lépp nag nga dem ci li nga xam ne mooy diina lislaam bi sell jëm koo gëstu jëm ci nekk jéem def li nga xam ne moom la aw jullit di def te ni nga mën a jàppalee Sëriñ Tuubaa mooy nga jéem gëstu mbindum Sëriñ Tuubaa jéem a xam lan la Sëriñ Tuubaa wax ci alxuraan karim lan la Sëriñ Tuubaa bind ci lu jëm ci wàllum tasawuf wàllum tawxiid wàllum fiq yooyu yëpp nga jëm ko gëstu xam ko xamal ko ñi nga xam ne ñoom nga àndal te soo ko defee nga tuub jéem a nekk ci diine lislaam jéem a sellal ndax kat bisa ngi ñëw ci bis boo xam ne du jaas faaw di nga laytaayoo sa loxom ndeyjoor bi ñu gas ba mu xóot ñu tàbbal la ci biir bàmmeel te foofu kat wax dëgg yàlla ak réewande wala am mbooloo képp ko la mën a gunge ca àndal lay yam kenn du la sóoraale moom bu fekkante ne bëggoon lu neex nit ñi bëggoon lu neex ñi nga xam ne ñoo lu wër ba tax ngay wax loolu ña ngi ko doon wax de buñ la suuree buñ la wanee gannaaw pare nañ ci yow dem nañu def nga des ak la ngay desal ñu ngi lay ñaanal nag yàlla na suñu borom yàlla na jéggal yàlla na suñu borom jéggal te nga jéggalu suñu borom subhanahu wa taala waaw ndax yàlla moom mën naa jéggal leen lépp ba mu des bokkaale te bokkaale soo ko tuub soo ko jéggaloo mu jéggal la ko kon nag sang Moussa xaw ma sang nga xaw ma loo doon waaw man ngaa wàññeeku jéggalu sa borom subhanahu wa taala mu jéggal la te nga jéem a sellal saw yoon kon di interpellé waat état bi ñoom kat am ñoom yaakaar am gisoon seen doxalin ci lu jëm ci wàllum diine bokk na ci li tax ñu teg leen fi bokk na ci tax ñu fal leen kon nag nga lawaay yaakaar jooju bu leen ko yàqi bu ngeen tas yaakaar yi ñi nga xam ne ñoo leen yaakaaroon am na ci ñoo xam ne ngir diine la am na ci ñoo xam ne ngir seen projet am na ñoo xam ne ngir leneen la kon nag ñi nga xam ne ay nit diine lañ xool leen ba seppali leen ba ngeen doy leen ñu jël seenu carte sànnal leen loolu tamit àq jooju ngeen am ak ñoom dangeen kaa war a matal ba mu sëkk ñu ko matalee nag mooy lenn ci institution yi maanaam lenn ci bànqaasi réew mi ku ko laal bala ngaa am ñaari minute ñu fekk la fa nga nekk jàpp la kon nag dana yàlla ci ki nga xam ne moom ab bànqaas rek maanaam ci ak garab bu fekkee am ab bànqaas léegi garab gi nag moom buñ ko laalee kenn du wax dara maanaam li mu bëgg a wax mooy su fekkente ne dañuy tooñ
yàlla suñu borom subhanahu wa taala donte yàlla moom mën naa fayal boppam waaye nag am na ci loo xam ne pas-pasu nit ki la ngay laal waaw te it bu ñu xool lu jëm ci kenn ci ñi nekk ci nguur yi ñu faj ko ci saasi jàpp koo tëj wala ñu xool luñ def yaa xëyti li fi gën a yàlla nag suñu borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moom moo bind ñëpp te ku neex la jóg wax ko lu la neex te dara jël ci fekk loolu dafa war a dakk dañoo war a wote loi boo xam ne képp ku waxati nag suñu noonu moo xam ci suñu borom ngoo jëmale wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala téere bii di alxuraanul karim ñu teg la ay daan yoo xam ne sa borom du xalaat sax bëgg a jëm loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo te yu mel ni nag ñu ngi bëgg ñu ngi koy bëgg a miis ci dëkk bi te lu war a mën a ñàkk la rawatina kilifa diine yi dama xamul dañ leen dul informé li xew wala nañ fa demee noonu waaye daal ndax ñoom ñoo fi représenté diine ci niñ ko waxee kon lu mel nii bu xewee war nañoo mën a yëkkati seen kàddu wax ci wala boog ñu organiser ay marche yoo xam ne wala boog ñu wax ak état bi xëy na sax mën naa am rafet nañ jot ñu ngi koy def ñu wax ak état bi suuf su ko defee ñu jël ci ay matuwaay kon ku mel ne Ngor Soos Diagne lii la ci doon wax kon ñu moom ci deuxième bi sax xëy na duñ ci yàgg lool maanaam ñi nga xam ne ay gone leen ñoo xam ne ay gone laa li mën a jàpp wala ñu xamul wala ñoo xam ne xëy na dañoo bëggoon bës te maanaam seen bës bi amul solo yàggul lool ñoo ñi nga xam ne dañ leen julli ci langue wolof naa ay yàlla aji màgg la ay wax yoo xam ne daal daanaka si yow loolu nga waxoon ko alxuraan bi ñu ko wàccee moo gën a yem fuuf nga ñëw di ko wax ci langue wolof yi nga xam ne loolu moom kenn déggalu la ko kenn amul fenn benn téere bu ñu ko dégg waaw su gàtt xam-xam sax xam ne loolu moom jaaduwul tey nekkul lenn luñ digle kon yéen ñi ko doon def dellu leen ginnaaw ngeen tuub te xam ne tuub weeseegul ci yéen te ngeen bàyyi seen caaxaan ci ay caaxaan képp ngeen nekk waaw kon damay li ma doon wax ci Ngor Soos Diagne rek day gën a yàlla fii ci loi boobu nga xam ne lu war a mën a nekk la obligation la obligatoire la boo xam ne dañ ko war a yóbbu assemblée la ñu wate ko décret bi bu ko defee mu jàll benn yoon su ko defee yu mel nii yëpp dina loolu dina réglé wu mu mel ne am na yu fi jaar ay benn jigéen bu doon wax yu xaw a doy waar ci wàllum sëy dañ jàpp nañ ko yóbbu ko ci information yi ma am waaw kon nag kuy wax ci mel ni wala ngay jëf ci yu mel ni di julli ci wolof ak loolu nga dugg ci di wax lu yàq loolu neex suñu borom subhanahu wa taala wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala téeréem bi ñu bàyyi la ngay tere ne ci réew mi loolu dafay war a jeex kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ indi woon ci deuxième point bi ñu àgg ci troisième point bi mooy waa Israël yi nga xam ne dañoo jàppoon suñu mbokki Palestine yi di leen bundu xatal di leen jëf ji ñaaw joo xalaat rek jëf nañ leen ko yàlla di leen jay bañ yaakaar ni ñoom amatuñ kenn ku mën ci ñoom dara mbokk yi ñoo jekki-jekki rek aw sawara yegg dikkal leen di tàkk te ñoom ñu nekk seen dëkk bi loolu ci dara ba di woote wàllu kon loolu day wane ne ndimbal suñu borom subhanahu wa taala mooy ñëw ci suñu mbokk jullit yooyu nga xam ne mooy waa Palestine di ñaan yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin ba muy téeméer yoon di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala mbugal mi nga xam ne gis nañ ko mu tàmbalee foofa ca Israël yàlla na yokk yàlla na jëm kanam ci barkeb Sëriñ Tuubaa ndax lii kat liñ tegal suñu mbokku jullit yi ñi mbokki Palestine yi képp ku ab jullit rek moo xam nga wax ko moo xam waxoo ko am naa yaakaar ci ne loola nett la moo xam soo amoon ay moyens danga cay dem ànd ak ñoom wala boog nga dem défendre leen comme ku yooyu yëpp amut nga naqarle ko ci sa xol kon nag moo tax bi lii amee
jullit yëpp dañ cee kontaan di ñaan nag yàlla mu yokk ko ci gën nga yokki anam waaw anam gu yaatu bañ xam ne ñoom yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ko mën a seetaan la waaye nag bu faj jotee dina ko faj te nam gën a nam ko ca anam ga gën waaw kon nag ñoom dañoo yaakaaroon ne ñoom ñoo def adduna bi yaakaar ne kenn mënul ci ñoom dara ba jamono ji ñu ngi woote wàllu ngir ku leen dimbale ci seen mbugal moom nga xam ne yàlla moo leen ko defal yàlla moo leen ko wàcce foofu seen dëkk ba kon daal mbokk yi ñu ngi dellu di ñaanalaat suñu mbokk Palestine yàlla sàmm leen yàlla aar leen yàlla teg leen loxo te continuer di mbugal ñi nga xam ne ñooy waa Israël mbugal mu tar mbugal mu yaatu mbugal moo xam ne amul fu mu tàmbalee am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem ci nii nga xam ne ñu ngi koy gis ci image yi seen réew di tàkk seen char de combat yi sax yàlla tàkkaale ba nga xam ne seen matériel yëpp yiñ daan bundu xatalee suñu mbokk jullit yi yàlla def yëpp yu lakk wala yi ci ëpp solo lakk ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla mën na ko yàlla def kon mbokk yi in uriidu illa l-islaaha mastata'tu wa maa tawfiiqi illaa billaah alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib kon lii mooy li nga xam ne moom lañ leen indiloon ci People Actu mooy li nga xam ne li xaw ci ayu bés bi di wax ne lépp lu ci jub rek ci yàlla suñu borom subhaanahu wa taala la waaye lépp lu ci dëng ci suñu matadi ak suñu ñàkk xam-xam moom la kon ñu ngi jéggaluwaat baax ñëpp di leen tuubal ci wax ju bari ji di dogal ngànt borom xam-xam yëpp di wax ne yàlla na yàlla defal jàmm defal ñu tawfiq ak taysiir bi jaahi Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama